asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant tey nag ñu am mbégte nekk fii ci Touba Mboussobé ci dëkk boo xamante se ni ñenn ci mag ñi nga xamante se ni Serigne Touba moo leen defaroon ñoo ñëwoon fii ngir rek jaamu yàlla ak fàggu lu lew kenn ci mag ñooñu nag buñ ko waxee mooy Serigne Bousso Fat Sylla Serigne Bousso Fat Sylla nag buñ ko waxee gone yu bari sax xëy na amaana duñ ko xam waaye ci xamle bu gàtt rek doomi Serigne Cheikhu la mi nga xamante se nii mooy taawub Serigne Mboussobé moom mi nga xamante se nii moo bokk ak Soxna Jaara Bousso lépp ak Serigne Serigne Bousso Fat Sylla moomu nag Soxna Fat Sylla ko jur Soxna Fat Sylla kenn ku ne xamoon na taxawaayam ci kër Cheikhul Khadim mu nekkoon soxna soo xamante se nii jigéen ju man góor la ci ñi nga xamante se nii moom lañ déggee mag ñi di ko nettali ndax buñ fàtte ne Serigne Bousso Fat Sylla am na ñeneen tamit ñu bokkal Soxna Fat Sylla libaas ku ci mel ne Serigne Abbas Soxna Awa Polle ak ñeneen xam naa buñ duggee ci biir kër gi sax reportage bi ñuy def biñ bëgg a amal tey jii incha allahu rabbi yooyu yëpp dinañ ko gën a xam kan mooy Serigne Bousso Fat Sylla kan mooy Serigne Abbas waaye kan mooy Soxna Fat Sylla ci boppam liggéey bu rëy bi mu def kër Serigne Touba ak njaboot gam fa am ku ci mel ne soxna moom soxna Maskora loolu lépp incha allahu rabbi ak ku mel ne Sidi Mohamed ak ñoom ñëpp rek di ñaan suñu borom taas ñu ci seen barke yërëm leen te jéggal leen ci barke Cheikhul Khadim di incha allahu rabbi ab tënk bu gàtt rek lañ doon amal boo xamante se ni buñ duggee ci biir daal incha allahu rabbi bëgg nañoo leeral sëñ bu baax boobu jàmbaari lislaam jooju di Serigne Bousso Fat Sylla waaye bëgg nañoo xamle tamit ki nga xamante se nii mooy Serigne Abbas waaye ak ñenn ñi nga xamante se nii rek bokkoon nañ ci njabootu Soxna Fat Sylla libaas gi waaye tamit dinañ ñëw incha allahu rabbi ci historique gu dëkk bi di Touba Mboussobé tere de Taïf ban année lañ ko sancoon lu taxoon Serigne Bousso Fat Sylla sancoon ko yooyu yëpp bëgg nañ cee ñëw ak bis bii nga xamante se nii moo ñu fi dajale di bisu fàttaliku ak ñaanal mag ñu baax ñooñu ci taxawaayu jàmbaar Serigne Bousso Serigne Cheikh Abdou Lahad Bousso moom Serigne Cheikh Bousso Oustaz di ñaan yàlla Serigne Cheikh Bousso Oustaz yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di ñaan yàlla Cheikh Abdou Lahad Bousso yàlla kattanal ko tawféexal ko ba liggéey bu rëy bi mu am ci dëkk bi ak liggéey bu rëy bi mu am ngir jëfal ko maamam ja Serigne Bousso Fat Sylla ngir jëfal ko maamam ja Soxna Fat Sylla libaas yàlla kattanal ko may ko xéewal yu baree ak njaboot gépp ci barke Cheikhul Khadim kon ñu jàll ci biir ñu xool déroulement bis bi incha allah.
salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew di nuyu site internet yi tey nag ñi ci dëkk boo xam ne dëkku kilifa la mooy dëkku Serigne Bousso Faty Sylla Bousso tey nag ñu ñëw fi teew ak njaboot gi ngir bis boo xam ne dañ ko jagleel ñu koy amalee fii ci dëkkam bi di Mbusoobe ñu fekk fii si Cheikh Abdou Bousso muy bis boo xam ne dañ ko baaxoo defee chaque at tey nag ñu koy def fii ci tool yi xam naa damay tijj rek daal di jox suñu kilifa yu baax yi muy Sëñ Mamoun Bousso moom dañuy dikkal ci historique dëkk njabootu sëriñ bi Sëñ Saliou Bousso mi dinañu dikkal ci historique dëkk bi dëkk bi nan moo ko sos ak ñu ko sos ak dëkk bi nan la naka la sosoo xam naa dañuy daal di njëkk jox Sëñ Mamoun rek mu ibbil ñu ci sëriñ bi ak njabootam sëñ nan naka la soqe ko Sëñ Mamoun bismillah billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin makin wa ala alihi wa ashabihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu baax di leen ziyaara di leen tatagal tamit ci dëkk bi ñu nekk mi di Mbusoobe jërëjëf sëñ Salih ni nga ko waxee rek noonu la ci bu am solo boobu noonu ak présentation boobu nga xam ne képp ko dégg dina xam liñ bëgg a waxtaane incha allah ñu ngi nekk nag sànq ci dëkk bi ñu nekk di Mbusoobe suñ ko waxee rek suñ xel dem ci mag mu baax bokkoon ci mag yi nga xamante si ni àndoon nañ ak Serigne Touba ci liggéey bi ñu koy wax Serigne Bousso Faty Serigne Bousso Faty nag war na jaadu nañu tey ñu taxaw ci taarif man xamle ko mooy kan ak ñan la bokkal Serigne Bousso Faty waajuram wu góor mooy Serigne Seexu si Seexu nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ndax mooy taaw ki nga xam ne mooy Serigne Mbusoobe Serigne Mbusoobe mooy ni jaayu Seexul Xadim mu bokk ak Soxna Jaara mi waajuru Seexul Xadim lépp kon kooku moom mooy Serigne Bousso ci wàllum waajur wu góor ci wàllum waajur wu jigéen nag ñu ku ne xam na képp ku gëstu ci njabootu Serigne bi di nga xam ne lii di mbaakol feeñ na ci loolu ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen nag mook sa mooy Soxna Faty Sylla Libaas ñu ko wax Soxna Faty Sylla Libaas kooku mooy ki nga xam ne mooy waajuru Sëñ Bousso Sëñ Bousso nag encore am na ñu mbokkal waajur wu jigéen comme ni nga xamante si noonu lañ ko xamee bokk na te li ñu mën a tudd mooy Sëñ Abbas Bousso te yaakaar naa ne ku ne xam na ko ndax am na relation bu yaatu ak ki nga xamante si ni moom mooy Sëñ Seex Gaïndé Fatma ci ay tukki yu am na ak moom tamit Sëñ Abbas tamit ku ne xam na ko ci xam-xam ndax ku ne gis na ay mbindam dimension bi nga xam ne amoon na ko ak tamit nekkoon gu nekkoon kilifa rawat na ci tund yu ñu nekk di boori Taïf kon kooku bokk na si ñu bokkal waajur wu jigéen encore tamit waajur wu góor muy Sëñ Abbas bokkoon tamit ñu bokkal waajur wu jigéen ki nga xam ne mooy Soxna Muminatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul nga xam ne kooku Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy waajuram wu góor kon moom mook Sëñ Bousso ñu bokk benn waajur wu jigéen soxna moom mi nag ku ne xam ne jàpp nag bu ñu nee wax jigéen ju man góor dañ koy faral di wax Soxna Muminatu bintu Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy waajuru ki nga xam ne mooy Soxna Gàddu Bousso mi ak xalifaam yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko encore it bokk na ñu mu bokkal waajur wu jigéen ñu mën cee lim ki nga xam ne moom mooy Soxna Safeetu Bousso Soxna Safeetu Bousso ku ne xam ne ku ko xam di nga ko xam baax ndax nekkoon na Daaru Muxti waaye tamit bokk na ci ay njabootam mu ci tudd rek ki nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Ka bi nga xam ne sànq rek ñi gis benn way woo xamante ni aw ne rasa boo xam ne defoon na ko ci Sëriñ Abbas mi bi mu fi jógee mu koy way ci benn xasida goo xam ne da ko jaaxee lépp ci siin muy xasida goo xam ne boo ko seetloo di nga xam ne kii shaar bu ñuy wax shaar dëgg maa ngi ko tuddee shaa'ir muflaq mën nañ ko tuddee moom Sëriñ Xaadim Ka tamit bëri na yeneen way ndax def na rasa ci Sëriñ Abdou Samad Bousso mi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku bu yàggul rek ak ñeneen i kilifa Sëriñ Saalih Mbàkke Seexul Murtada yëpp man am na yoo xam ne liir naa ko bu baax a baax boo ko liyee di nga gis dimension bi nga xam ne amee woon na ko ci wàllum xam-xam bokk na tamit ci ñi bokkal waajur wu jigéen moom Sëriñ Bousso Faty Sylla ñu tuddee Soxna Awa Polle Soxna Awa Polle nag bokk na si njabootam Soxna Oumy Jaxate ñëpp naa ne teew na fii sax ci bis bi encore tamit Sëriñ Abbas Sëriñ As Jaxate mi nga xamante ni moom mooy borom xam-xamu dëkk bi ndax ku ne xam ne Touba bokk nañ ñi fi mën a gën a ràññee ci xam-xam ñi nga xam ne sëy nañ ci rôle bu rëy mooy Sëriñ As Jaxate ndax bu ñu waxee 1963 ba léegi mi ngi jàngale kooku yaakaar naa ne bokk na ci borom xam ñu gën a mën a teg
loxo ci dëkk bi yàlla rek yàggal ko te wéral ko kon ñooñu daal la sëñ Bousso Faty bokk ak waajur wu jigéen ñenn ñi daal bokk ak ñoom waajur wu jigéen ak wu góor lu mel ne soxna Awa Polle soxna Safiyatu ñenn ñi mu bokk ak ñoom waajur wu jigéen lu mel ne soxna Mamatu bintu Xaadimu Rasuul bokkoon tamit ñi mu bokkal waajur wu góor kese mën nañ cey lim ki nga xam ne mooy suñu moo roqee moo roqee ku ne xam ne digganteem ak suñu Tuubaa ndax bokkoon na si ñi nga xamante ni mën nga ne fekk nañ boolem maraaxil yi nga xam ne tariixa muridiyya jaar na ci waaye tamit bokkoon na waajur suñu Balla Njaareem nga xam ne ko bu baax ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Maam Awa Mariama ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Xafsatu Bousso kon ñii daal mën ci tënk rek mën nañu wax ne bokk na si ñi nga xamante ni mën nañ koo tudd ci askanu ki nga xamante ni mooy Sëñ Bousso Sëñ Bousso nag boo ko dee xool ci jàmbaaram ak ci liggéeyam lépp yaakaar naa ne Sëñ Saaliw dina ci ñëw moo tax ñu bëgg a taxawal foofu rek incha allah. jërëjëf Sëñ Mamoun ñu ngi lay sant bu baax a baax ci wax ji am solo ji macha allah kàddu yi leer na te am na solo xam naa daal di dikk rek jox Sëñ Saaliw Bousso moom it mu dikkal ni moom it ci historique dëkk bi naka lañ def ba sanc dëkk bi ak ba gën kilifa moo sanc dëkk bi loolu lépp rek dinañ ci mën a dikkal ay leer incha allah kon xam naa dañuy la jox Sëñ Saaliw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di wax auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin saddi lisaani nawir jinaani safi amaani wasid baraayi waaw Sëñ Saaliw ñi ngi am mbégte ak kontante ci dikk bi ngeen dikk fii ci dëkk bi pour gën a xam historique dëkk bi ak sang bi nga xam ne moo ko sanji ak li gën a waral bis bi di Serigne Bousso Faty Sylla ñu gën am ñu koy wax Sëñ Bousso Faty ñu gën a siiw Sëñ Bousso Faty waaye turam dëgg ñu wax ne mooy Sëñ Bousso Faty Sylla mi ngi sancoon dëkk bi nag ci anam yu metti ndaxte dañuy wax ne dëkk bi sax mooy sabab bi tax Taïf existé ndax dañoo wax ne ci dëkk bi suñ ko mën ne Sëñ Bousso Faty Sylla mi ngi dëkkoon Gédé bi fa nekkee Gédé ba si yàgg mu amoon ay tool kër kàbbu nekkee kër kàbbu yoroon fa njaboot gu sew moo ay donga ak taalibe daan dox ci tarbiya bokkoon ci seex maanaam mën nañ ko wax seex waaye mën nañ ko wax tamit ci njabootu sëñ bi ndax wax nañu Sëñ Bousso bi ñu nekk tu tànk mu gën a nekk tu tànk ñu xam ne soxna Faty Sylla Libaas dafa nekkoon ci kër sëñ bi bokkoon ci umul murid lañ mën a waxee ci gàttal ñu bëri si dañoo waxoon ne moom Sëñ Bousso Sëñ Tuubaa moo ko yar ci lépp nga xam dañoo wax ne sax bi mu gën a nekk gone ñu bëri jàppoon nañ ne sax ci njabootu sëñ bi la bokk ndax sëñ bi fonk gu mu ko fonkoon ak taxaw gu mu ko taxawaay ci wàllu waajur ak nekk sëriñam ci nga mu teel a nekk koo xam daa joxoon lépp sëñ bi léegi ne bi mu nekkee kër kàbbu yoroon fa daara mu dem ba foofu xaw a xat ci moom ak tërbiye li muy laaj ci la sancoon dëkk bi ñu naan Mbusoobe ñu am ñu ko gënoon xam ci Gédé ak Taïf waaye nag comme moo jiit Taïf moom Mbusoobe bu fi jamono yi mu fi nekk Mbusoobe lañ ko gënoon a xamee mu ñëwoon fii nag ci jamono yooyu nekkoon ci jamono yi circonstances yoo xawoon metti waaye mu sañoon dëkk bi nekkoon ville bu mag jamono yooyu wax nañ ne sax li tax li ma doon ma ñëwaat ci revenir tuuti li ma doon wax sànq ne moo waral Taïf ndax dañoo wax ne Sëñ Mbusoobe kenn ko Sëñ Bousso Faty Sylla kenn ko xamoon na ne ku jaxasoo woon la ak Sëñ Mourou Moustapha nekkoon tamit ku jaxasoo ak Serigne Fallou ñu nekkoon ci ñu amoon relation yu solide ñoom ñaar nga xam ne moom Sëñ Fallou ak Sëñ Mourou Moustapha am na ñoo xam ne sax ne Sëñ Fallou moo ko présenté Sëñ Mourou Moustapha moom moo ko booleeg moom ba tax Sëñ Mourou ak qualité yi mu ko waxoon tax Sëñ Mourou Moustapha fonk woon ko noonu ndax boo ko ñu taarixu dëkk bi daara joo nga xam ne Sëñ Bousso yoroon na ko wax nañ ne soxna ku mel ne soxna Mbène Fallou fi la nekkoon nga xam ne kon buñu dégg ñu Baye Mbène ki tax ñu naan soxna Mbène moom muy soxna Mbène Fallou Sëñ Bousso ci keppaaru Sëñ Bousso la nekkoon Sëñ Bousso ko yoroon ba am na fi njaboot xam naa danañ ci ñëwaat incha allah léegi comme fu ma daan loon léegi mooy comme wax gi ñu wax ne moo sabab Taïf bi wax nañ ne bi Sëñ Bousso sancee fii te nga xam ne relation yi amoon Sëñ Mourou Moustapha da wut toog journée te duñ nekk am Sëñ Moustapha daan def fu mu nekk rek daan ko teg ci wetam bu ñëwee fii nag xawoon na sori Touba tuuti Sëñ Mourou Moustapha daan ko fekk na ko ay yoon mu jikki nag Sëñ Mourou Moustapha si boobam sàpp Sëñ Bousso ne ko damaa bëggoon nga daggal ma sobet ma sañi fi Sëñ Bousso tamit nekkoon ku xam ni dëkk bi doxee ku amoon expérience mu ne ko nag yéen comme mbàkk-mbàkk yi mu ne ko yéen mbàkk-mbàkk da ngeen xaw a am doole ak doomi Sëñ Tuubaa ak xalifa général ni mu demee mu ne ko léegi boo sancee sama wet xëy na tamit li taxoon ma jóge kër gaa bu ñëw ba fii pour gën a sori nit ñi
gën a mën a tarbiya sama dongeek ak daara ji mënoon doxee bi mu ñëw fii comme béréb ba taxoon mu ne ko léegi kon il faut nga xaw ma daan tuuti ci la ñu wax ne si mënu saa ci la daan kilomètre ci ginnaaw muy Taïf bi lii si mënu saa daan nekk Taïf yëpp nag daan nañu wax ne si mënu saa bu amee gan wala bisu set daan na ko yónnee fas mu jël si ko ñu ànd yennandoo ba ngoon suñ busoo door di dellu si nga xam ne fii nii rek li ma wax sànq ci Soxna Mbène wax nañu sax am na genn garab gu nekk fee garab gu mag boo xam ne garabu Soxna Mbène lañ ko wax nga xam ne foofu moo nekkoon ci ginnaaw néegu Soxna Mbène am suñ busoo kon nekk fii yor fi daara ju mag dëkk bi développé woon lool amoon taarix lool tamit nekkoon dëkk xam-xam ndax daara ju mag ji ko ñu naan suñ Neexma Jóob sax moo nekkoon jëwriñ ci mu naan ci jëwriñu alxuraan ci moom toog naa moom wax ci lu bëree bëri ci historique bi ak doomi suñu tubaab yu bëri tam daan nañ ko fekk suñu Fall wax nañ daan fi ñëw lu bëri daan ko seet si suñ mën Moustapha ba suñ Moustapha jógee tamit ku mën a suñ sa gane Fatma ñoom ñëpp daan nañ dund si dëkk bi suñu Mbàkke Soxna Lo ba ci ñi ci nekk fii actuellement ba fi suñ Bousso nekkee nag suñ Bousso nekk dafa nekkoon ku teeloon sotti waaye nag wax nañ ci taarix ñu ne fan wi desu naa gudd lool daanaka 40 ans li ci tege bëriwut léegi nag ci lañ ginnaaw bi fi jugee ñu denc ko Touba ginnaaw boobu nag sëñ Abbas rakam ñëw ci dëkk bi gën a dund laa dëkk bi xaw ko toxal tuuti mu gën a jege Taïf sëñ Abbas tamit nekk fi continuer li nga xam ne moom la suñ Bousso sumboon muy daara ji ak tarbiya bi nga xam ne moo laa leen tarbiya taalibe yi ci loolu lañ nekk ci ba année ba sëñ Abbas jógee sëñ Abbas tamit ñu denc ko Touba xam naa loolu rek ci tënk daal ak ñàkk a waaj yi xam naa dañuy yemale foofu rek jox suñu Saliou kàddu gi bañ dellusiwaat incha allah jërëjëf suñ Saliou jërëjëf suñ Mamoun ci kàddu yi am solo yi dinañ ci sant bu baax a baax mu déggee seen biir wax suñ Mamoun ñëw nga ci seen bi ak ñu njabootam ñu bokkee leeral nga ko leer yoo xam ne maanaam kawe na jot suñu Saliou tamit ñëw na ci ma historique dëkk bi ni nga ko leeralee tamit ak ni nga ko tëralee tërin bi rafet na loolu macha allah kon daal mën nañoo wax ne suñu Bousso Fasila moom maanaam kilifa la boo xam ne ci yare ak jàngale ak topp maanaam li nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ci loolu nag la nekkoon ba buñ koy noppee gis ñu fi jógee tamit rakkam bu baax ni Sëriñ Abbas ñëw fi tamit dundalaat dëkk bi ba ñu fi Serigne Cheikh Bousso taawam bi moom it ñëwaat dundalaat dëkk bi ba fi mu ne nii boo fi dikkee jàngale rek nga fi fekk ak tarbiya kon li yow daal yemale foofu waxtaan wi xam naa am na yeneen rapportage yu ma def ci biir sax incha allah ci sëriñ bi buñ ci àggee dinañ ko jël bu ko defee ñu leen ko yéen askan wi wax bu baax a baax site bi nga ñëwoon muy 28 news ñu ngi lay sant bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet ak xent gi ngeen xent lu baax di leen sant bu baax waa li xolam sedd na guy nee na mi ngi leen di ñaanal tànk ñëw yi ak dellu gi lépp doon tuyaaba yal na yàlla faj aajo yi may ñu nawet bu barkeel sedd guy xeewale lool barkeb sëñ Tuubaa si Muntaxa mi itam nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ñuy soññi ci gëm yàlla ci rafetal sunu taw yi jaamu yàlla ragal sunu taalibe rafetal sunu taalibe nee na yàlla na ko fi yàlla bàyyi saxal nee na yàlla na ko fi yàlla saxal fii sax kenn saxu fi waaye nag yàlla fi duy dund lu kawe njortam liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy bu kawe njortam yàlla may ñu ànd koog moom nee na yàlla nañu yàlla may ñu ànd koog moom nee na yàlla na yàq ngërëmam yàlla ko làq ngërëma Sëriñ Tuubaa ngërëmam mooy ngërëma Sëriñ Tuubaa nee na sant na leen bu baax di leen gërëm di ñaan nag sunu borom may nu lu kawe suñu jort ci at mii ñu dugg balaa ndëgën déwén na kenn ku nekk gis ak yokk ci sa bopp gis ak dolliku ci saahir ak ci baatin nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mbokki tuub maam Abbas Bousso noo ngi leen di ziara di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen jaajëfal di yëkkati ay kaddu nag kaddu yoo xam ni kaddu yi Cheikh Abdou Bousso la mu jëm si fii ci waajuram wii wax ni mi ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal ngërëmul Serigne Touba nee na lépp loo xamante ni aajo woon na ko ci yëgam
bu dee baatin la dina ko defar bu dee zahir la dina ko defar nee na buñ toogee ba dëgër laayu moom mii moo tax kon mi ngi leen koy seereel ngeen xam ni mi ngi koy ñaanal fa ñaan tàmbalee ba fa mu yem suñ borom bàyyi ko fi ñu gën ko fee dël mu gën fee taxaw njaboot gi ginnaaw bu loolu jàllee mu wax ni dëkkandoo yi mënu leen a fay ndax ku ci nekk bu yëgee bisam bii amul leen lu muy def tey ñëpp duñ sol seenu daal yëkkati seen alal indi ko joxe ko kon nee na moom mënu leen a fay mi ngi leen di bàyyeeg ki nga xamante ne moo sancoon dëkk bi muy sëñ Modou Moussa mu fay leen ak maamam ju sell joojee nga xam ne mooy sëñ Abbas Bousso ku ne xam na ni wàll yu kamal la woon ku ne xam na ni dégg nañ ko ci digganteem ak sëñ Tuubaa waxante yi ñu waxante ku ne xam na ni jëf ju sell juñ mas a dégg ci alxuraan ci sëñ Abbas Bousso lañ ko dégg ku nekk xam na ni nag histoire am na dégg nañ ko ku gën a néew tuut tànk fii dégg na histoire sëñ Abbas Bousso ku nekk war koo def référence di ko xeeñtu tey jii buñ fi bàyyilee benn garab gii donc garab gii buñ ko fi bàyyiloon dañ ko war a jàpp ndax léppam alxuraan la kon nee na moom mi ngi sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen jaajëfal nee na nag bëggut a tudd benn tur moom benn tur nee na bëgg ko tudd ndax ñëpp a yem ci moom ab dayoo ñëpp a ko yëg ñëpp a ko sopp mi ngi leen di sant di leen gërëm ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi yëkkati kàddu ci wàllu daayira bi nga xamante ni moom lañ fa saxal mooy daayira Maam Jaara yi nga xam ni moo nekk Taïf ñoom de dañoo wax ni yéen waa Touba ak mbooleem fu waay nekk Touba ak yeneen secteur yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ndax ñoom de biñ jàppee Maam Jaara ak léegi bàyyiwuñ ko kon liñ bëggoon mooy ku leen ko jàppale donte ka ñun ñëpp a yem wàcc waay ci soxna Jaara Bousso nee nañ dañoo bëggoon ñoom dinañ réunion chaque année niñ ko daan defee weer bu jot ñu réunion ci benn yoon le 10 lañ bëggoon di réunion chaque année chaque mois buñ ko déggee kon mois bu nekk weer bu nekk dañoo bëggoon suñ tolloo ci le 10 ba ñu woote réunion ci benn kër soxna Ngéye moo ko wax Ngéye mi nga xamante ni mooy jiite jigéen ñi ci lool wàllu woowee ginnaaw bu loolu jàllee lépp lu ñuy defati ci wàllu woowu ñu àndandoo ko di yëkkateendoo di dóorandoo ndaxte ñoo bëgg lenn luñ bëgg ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg ñun ñii suñ santu bopp ci sëñ Cheikh mi ñu ngi leen koy biral bu wér a wér sant nañ ko gërëm nañ ko ñu ngi koy ñaanal ngërëmul Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd nag wu ñu gërëm fan wu gudd wu ñu gërëm ñu ngi koy ñaanal sëñ Cheikh mi ci loolee la ñu taasu ci barke boobu ba ngërëm yooyu ñu ñaan fi ak ñaan yeeg tawfeex yëpp suñ borom sotti ko ci Cheikh Abdou mi nga xam ne ñun moom la ñu àndaloo liggéey ndax sëñ Cheikh mii de sore nañu lool waaye jigéen nañu lool ndax lépp lu ñu ittewoo wala ñu soxlawoo ko wala ñu am ci njàqare bu ñëwee ci Cheikh Abdou mi dina saafaraw kon ñun gis nañ sëñ Cheikh gis nañ sëñ Abbas Bousso gis nañ sëñ Abdou Bousso mii ci sëñ Abdou lañ gis nag ñooñu ñu leen limal ñëpp ci sëñ Abdou mii lañ ko gis ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñ borom gën koo taxawal gën koo dëgëral gën koo